asalaamaaleykum waaw dañoo ñëw ak yéen di def ak yéen benn caméra kase waaw caméra kase boo xamante ne nii tey kuñ toj sa portable dañ lay jox portable tey buñ tojee portable maanaam bii jël 25000 dañ lay jox portable bii jël daanaka 50000 noonu daal lañ koy jàppante pour dimbali jeunes yi waaw topp moo ñu xool muy demee xool. waaw allo am naka la baay si la nekk lépp jaam yaa ngi cool non teere laa jëm nii teere waaw ok léegi non waaye teere laa jëm nii teere yow looy def wala góor booy fii góor amu fi rek caméra kase la lii kase dama na nekk xootee ko nga may caméra kase ana si daa mag fuus li caméra kase lu sama fi fuus caméra kase la yow tamit ah lii loolu lii nii xoolal caméra kase la moo ngi nii A10 non gisoo ñun nii la ñuy def gis nga dañuy ñëw di dimbali jeunes yi yéen a ma gën a xam gis nga yow kuy wër A10 ñëw dal si A10 waaw yaa ma gën a xam lii du dara gaan ah caméra kase la doo tojaat non du ma tojaat yaa ma gën a xam amul joxe ñëw sànni ko mbubës am nañ fa yeneen yoo xamante ay iPhone ay X Max yëpp a ngi si gaan sànni yow lii dal si la nii laa koy doxalee yaa ma mais non bii lii surprise la lii foog ma dajji ko fii sa kanam incha allah bu ko dajji sama kanam baa ma dem nga wéet ak moom toog yaa ma gën a xam non gars yi wuy ma da nga def geste bu nice comprendre nga toj sama téléphone jox ma A10 wañ ko askan bi gars yi gis nga A10 A10 laa ko jox A10 non mais da nga def lu rafet quoi A10 bi foog ma dajji ko sa kanam non non bàyyi ma dem non foog bàyyi ma dem teranga la foog xam naa li ma la bàyyi ma dajji sa kanam rek xool waaw gëmmal léegi da ngay gëmm damay gëmu quoi da ngay gëmm dajji gëmmal waaw xool da ngay xool askan bi nag gëmmal aja gëmmal waaw gëmmal Let's just get it back.